xaar mu ne bismillahi ba deret bi dugg ci biir suuf si sarax si dugg ah da ngay gis beneen xéwal bi ñëw léegi da ngeen xam maanaam diine donc mooy dëgg tubaab bi lu leen daal ñàkk diine la tudd ñàkk diine meerum yàlla dëgg la du coronavirus de loolu day yomb de yow meerum yàlla mu dal la te di ko jox tuur mu ne ko nangam la tudd déedéet meerum yàlla la tudd te meerum yàlla mën a daal ku ne ñun rawatina fi murid yi ci biir dëkk bu sell bi nii boo xamee ya war a jaante ngir maanaam Serigne Bamba lu mu bëggoon loolu mu am fii du leneen waaye di ànd ak formation yi di bëgg rey Serigne bi fii di magal yeneen nit boo xam ne ñàkk jëm ah duñu dara bu ko dugalee ci kaaf gi léegi gaynde bi lekk ko léegi def ko biscuit parce que Serigne Saliou bay waxal dañuy fonk li boo xam ne kenn waru ko fonk mayu la dara tey du la may dara suba kii mu def lépp sacrifié addunaam yëpp ngir nga am jàmm fii ak fële yow lijjantiwu ko mais du nit yow du nit yow man xoolal yow mi yaa ma war a jàngal yoon bi man ma juddu Paris ñëw fii moom mi ma lay wax li nga war a dund ak sa sëriñ loolu gàcce la kay yéen ñi li ngeen di lijjanti léegi ay xaaxataay rek ak foo rek sëriñ bi moom li ma am fi yëpp jotu ko ci xaaxataay ak foo de yow bu leer nañ dëgg lay wax de parce que Serigne Saliou Mbacké dëgg nga wax leer nga wax góorgóorlu bu baax a baax affaire bi léegi jafewul de xam nga lu des léegi wane Serigne bi mooy kan bug de mënu ko wax wane ko ci sa jëmm ji ku ñëw fi rek mu ne fii moom ville de l'islam la de waaye ñëw fi ñu fekk xale yi bopp neen yaare mu neen taatu neen boy ñu sol te yére yu gàtt fi nii rek mel ni la France ñu yaakaar man neen wàññee dara ci Serigne bi seen bopp dong la ñuy gaañ parce que Serigne Saliou Mbacké Touba ilallah Serigne Bamba gérant la rek waaw dëgg la de gérant la rek waaye lépp loo fi gis yàlla moom de ba ci Serigne Bamba yàlla moom yéen may dégg Serigne Bamba du fookaay de yéen léegi moom ay xaxataay rek ngeen di lijjanti da ngay yaakaar yu ak Serigne bi sa diggante mu ne rek Serigne Bamba du noonu de Serigne Bamba yàlla lay àndal yow bu deful li mu bëggoon ci biir këram da lay génne kër gi léegi Serigne bi ak wax mu ne wa bi xawsi fi daareni kullama arum bu baax waxal wa bi xawsi fi daareni kullama arum lépp li ma bëggul génne ma ko sama kër bu dëgëre bopp baq yaa ngi nii de génn moom am na ñaari yoon de ma nga gën ci zahir wala ma nga gën ci baatin waaw gën saaral baatin rek te bu dee sa maam ku baax la ñanal na la jàmm ñanal na la ajana kon da ngay faatu léegi ngir lan nga bañ a tegale ay bakkaar ñu arrêté ko léegi moo gën parce que Serigne Saliou Mbacké yàlla du suñu morom de yàlla du suñu morom wallaahi yàlla suñu borom doole jàmm amiin amiin xiwal amiin ngeen bal leen ma am na solo de waaye loo yéene sama bopp